bismillah ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp ci càllalu xamtu gi di benn bànqaas ci xalam. ginnaaw bi ñu leen leeralee li aju ci mbàq gi ak la fay xew ak xewte yi tàbbi ci biir ak coppite ya leeral leen puuje yi, waaye puuje bii di saam li ñu di ko tudde pancréas, naka noonu res wi li muy sotti ci ñam wi ginnaaw bu agsee ci mbàq gi ak mbàq gi ci boppam li muy sotti ci ñam wi, waaye ñu tuddal leen ñoom puuje yi indil leen ci ak leeral gu gën a tënku solos ndox wala njolle mi ñuy sotti ci ñam yi lim ci mën a jur te muy rey gi muy rey microbe yi ak toj gi muy toj ndogantaan yu ñam yi ba bu ëgsi fa mu war a reese mën a rees na mu war a reese te mooy fa butit yu sew ya. kon lii la ñu leen bëgg a leeral moom reesal mii ni muy amee niki ngeen koy gise nii. ndéem bëgg nga dooleel sunu dal bi balaa ngay seetaan vidéo bi soo abonné wul woon da ngay daal di s'abonné maanaam bind te itam nga bëgg sunu vidéo bi ndéem neex na la waaye nga partagé ko. loolu mooy tax saa sunu duggalitee vidéo bi yees nga mën cee jot ca na mu gën a gaawee. ñam mi nag wax na la ginnaaw bu rombee gémmiñ boli purux day daanu ci mbaq buujeeg mbaq gi sotteeku ci ñu di ko tuddee liquide gastrique mu jóge fa dem ba ca butit yu sew ya ginnaaw ba ci yeneen buuje yi sotteekoo. fii nag di butit yu sew yi liggéeyu reesal bi lu bare bari fi lay xewee. fii nag di butit yu sew yi mën nañu ni reesal gi li ci ëpp solo kon fi lay mate, ndax ginnaaw bu ñam yi egsee ba fii moom butit gu sew gi dafa ràmboo lu ñu tudde ay cëmbër muy ay villosité yooyu ñooy mucc li ñu tudde ñamit yi ñu di ko wax ay nutriments te mooy li ëpp solo te bawoo ci ñam wi. moom nag naka la koy defee bu ñu xoolee ci biiram dafa yore lu ñu tudde ay wëñantaan muy ay capillaires sanguins maanaam wëñantaan yu deret. su ñam di ñëwee day bët tegale bu cëmbërk yi muy tegale bi villosité bi daal di jaar nag ci raakool yi muy wëñantaan yu deret yu sew yi ruuj. fii nag deret yi ak li ñuy tuddee ferñeent yi kàttan yi muy énergie yi wala bokk yeesara gi yépp fii lay jaar war a dem nag ca xol ba ngir xol bi jër wàllam ci liggéey bi. ginnaaw bu weesoo fii nag la ca des mooy li amul solo mooy jaar ci buti guddi jigi romb topp saaw si ba àgg fa mu war a sotteekoo te mooy fu ñu tuddee kuska ñu di ko tuddee rectum. foofa nag lay daal di sotteekoo nekk ay dem dus ñu di ko tuddee ay puub. si li amee nag mooy reesal gi mat na.